الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, suñu borom subhanahu wa taala bu mu yabalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko diine ji nga xam ne mooy diiney dëgg ji mu fas yéene yëkkati ci kaw diine yépp mu féete leen kaw, da koo jox moom subhanahu wa taala jàppandalal ko yoon yi nga xamante ni ak sabab yi nga xamante ni moo koy yóbbu ci mu am ngañaay am ndam ci mission bi mu ko jox ba mën a jottali yónnent gi ko yàlla jox ne ko na ko jottali jaam ñi. yàlla sant ko ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. yàlla li ko yàlla santoon mu mun cee taxaw, yàlla da koo jàppandalal yoon, ndax yàlla bu nammee mbir da koy jàppandalal ay sababam. mu bokk ci sabab yooyu nga xam ne moom la ko yàlla jàppandalal ngir mu amee ca ndam, yàlla tàggatal ko ay góor, tàggatal ko ay gaay yoo xamante ni ci ñoom la ko suñu borom subhanahu wa taala dimbalee, ci ñoom la ko yàlla dëgëralee. mu nekk ay nit yoo xamante ni nit ñu yàlla sellal lañ, waaye nit ñu sellal lañ ñoom tamit seen diggante ci seen borom. ay nekkoon ay nit yu dëggu ñu taxaw ànd ak yonente boobu alayhi salaatu wasalaam, jël seen alal ak seen bakkan jaay ko seen borom subhanahu wa taala, jëndee ko ngërëmal yàlla ak aljanna. ñooñu la suñu borom subhanahu wa taala di junj ci wax ji mu wax ne wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah. am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jaay seen bakkan ngir jëndee ko li nga xamante ni mooy ngërëmul yàlla subhanahu wa taala. loolu mi ngi ciy junj ñi nga xamante ni ñoom ñoo bàyyi woon seen alal, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp màkka, seen diine ak topp yonent bi alayhi salatu wasallam dem Madina jaral leen ñu bàyyi fa lépp génn dem. ku mel ne Suhayb ibn Sinaan wala ku mel ne Abu Dhar nga xam ne bi ñuy génn dañ leen a dogaale ne leen seen alal du leen topp, ñu bàyyi fa lépp dem wuy ji yàlla subhanahu wa taala ci woote bi nga xam ne woo na leen ko. ñooñu ñooy àndandoo yonent bi alayhi salatu wasallam, yàlla moo leen tànnal boppam, yàlla tàggat leen ñu nekkoon ay borom xol yu sell, di ay borom yi xam-xam, di ay borom yi jëf yu dëggu. ñooñu ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalaam dëgëral ko ak dimbali ko, taxawu ko ci diine ji nga xam ne moom la ko yàlla jox. ñoom ñoo dund ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, daan ko dégg muy wax, ñuy xam li muy wax lan la ci jublu. ñoom ñoo dund fekk ne yàlla mi ngi wàcce ci yonente bi alayhi salatu wasalaam alquran, ñu xam bëgg-bëgg yàlla ci ay ndigalam, ci ay santaaneem, taxaw ci loolu, xam bëgg-bëgg yonente bi alayhi salatu wasalaam ci njàngale bi mu daan jàngale, di ko leeral alquran, di ko leeral wax yàlla ji. ñu xam leen lu ca nekk lan moo ko tax a jóg ak lan la ca yonente bi alayhi salatu wasalam bëgg, ñu tënku woon ci loolu. ñooñu la suñu borom subhanahu wa taala melal ci alquran ay melokaan yoo xam ne melokaan yi ngëneel la ak melokaan yi tagg yu leen yàlla subhanahu wa taala melal. suñu borom subhanahu wa taala wane ne ñooñu seen ànd gi ñu àndoon ak yonente bi alayhi salatu wasalam dafa teg woon ci ñaari mbir: ngëm gu dëggu gu taxoon ñu sukkandiku ci lépp loo xamante ne yonent bi jàngal na leen ko, duñ ko fa weesu di dem di seeti ji leneen, ndax seen ngëm gi ñu ko gëmoon dafa dëggu. Aboubacar bi ñu ko waxee ne ko yonent bi nee na alayhi salatu wasalam dafa demoon ca asamaan, nee na gis na fa nangam ak sàngam, daf ne lu tee ba du ma ko gëm ci loolu. gëm naa ko ci ne yàlla moo ko yónni mu may wax waxi yàlla, kon leneen lu ma waxati dama koy gëm. ñooñu amuñu woon lu ñuy sikki sàkk ci liy jóge ci yonent bi alayhi salatu wasalam di ñëw ci ñoom. seeti ji woon leneen feneen, dañ koo doyloo woon sëkk, waaye bëggoon ko mbëggeel goo xam ne dañ koo jiitaloon ci seen bopp ak ci seen njaboot. loolu moo nekkoon taxawaayu saxaaba yi, loolu moo leen yóbbu ci niveau boobu. moo tax ñooñu yàlla seddeel leen ngërëm gum leen gërëm fekk ne ñi ngi dund ci kaw suuf. saxaaba yooyu nag nga xamante ne ñoo nekkoon ak yonent bi alayhi salatu wasalaam, dañoo jëfe woon li yàlla wax ne yonent bi alayhi salatu wasalaam moo gën a yey ci jullit ñi ci seen bopp, ci li muy dogal ci ñoom. bu fekkente ni yonent bi alayhi salatu wasallam am na lu mu àtte ci ñoom, am lu mu bëgg ci ñoom, mu safaanoog seen i bëgg-bëggi bàkkan, dañuy jiital li nga xamante ne mooy li yonent bi alayhi salatu wasallam bëgg ak li nga xamante ni moom la àtte ci ñoom, waaye du ñu jiital seen i bëgg-bëggi bopp. kon ñoom seen diine jiitaluñ ci woon seen bëgg-bëgg. topp gi ñu toppoon yonent bi alayhi salatu wasallam dafa nekkoon lu dëggu goo xam ni lu mu musaana àtte ci ñoom loolu la ñuy jiital ci ñoom seen i bëgg-bëggi bopp. noonu la saxaaba yi meloon ak yonent bi alayhi salatu wasallam. moo tax Omar ibn al-Khattab benn bis mu ànd ak yonent bi alayhi salatu wasalaam, yonente bi alayhi salatu wasalaam mi ngi téye ci loxoom, ñu ànd nekk ci benn mbooloo ak saxaaba yi. Omar ne ko yow yonente yàlla bi alayhi salatu wasalaam, man day maa ngi wax ne lépp lu mën a am ci àdduna bi yow yaa ma ko gënal ba mu des sam bopp. yonente bi alayhi salatu wasalaam wëlbati ko xool ko ne ko yow Omar, li yàlla war dëgg bu dee mbëgg gi nga ma bëgg mat na sëkk,
mooy man sax maa la war a gënal sa bopp. Omar ibn al-Khattab walbatikoo ne ko waat naa ci yàlla ne fi mu nekk ni may wax ak yow yaa ma gënal sama bopp. loolu du waxantu, mbir la boo xam ne dañ ko doon wax dëggal ko ak seen jëf ak seen nekkin ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. te boo jàngatee seen dund ak niñ nekkee woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak liñ sacrifié ci jàppale ko, di nga ci gis luy firndeel luy seedal ne mbëgg googu lu dëggu la woon. nekkul woon jëfi yuuxaloo ko puukare woo ko coow ko wax ak yu mel noonu, waaye dañ koo dëggaloon ci seen jëf di ko dund. nga gis ñu ciy taxaw rek ci yenn mbir. keroog bisu Badar bi nga xamante ni yonent bi alayhi salaam génn na ak mbooloo mu ndaw bëgg a dem dogaale ji benn caravane boo xamante ni caravane Quraysh la, looloo leen taxoon a jóg, yoruñu woon sax ngànnaay yu mën a xeex. yàlla def caravane ba rëcc leen. kuréel ga nga xam ne armée ba nga xam ne moo jóge Màkka takku ñoom yor ay ngànnaay ak lépp waajal seen bopp, ñooñu ñoom ñoo nar a dajeek moom. ñoom yonent bi alayhi salaatu salaam par respect ak ni mu nekkee woon ak saxaaba yi neewu leen acca nañ leen dem xeexi, daf leen a laaj seen xalaat. bi mu laajtee Abu Bakar wax ko lam ci xalaat, mu laajte Omar wax ko lam ci xalaat, mu continuer di leen laaj. kenn ci mbooloom ansaar ne yéen waa ansaar dafa mel ne yéen la yonent yàlla bi alayhi salaatu salaam bëgg a xam lan ngeen xalaat ci mbir mii. kenn ci ñoom jóg ne ko yow yonent bi alayhi salaatu salaam ndax ñun ngay laaj suñu xalaat ci lii? xalaatuñ ci lu dul li nga xamante ne bi moom nga ci xalaat. duñ la wax mukk li nga xam ne loolu la banu Israël waxoon Moussa bi ñu àndeek moom ñu dem ba xeex des ñu ne ko demal yàgg sa borom ngeen xeex ji, ñun ñu ngi toog fii, ñun duñ la mës a wax loolu. suñu gëlee mii boo ñu xuusloo woon géej gi ñu traversé ko ba ca Yaman dinañ ànd ak yow ci loolu, duñu mës a dellu ginnaaw. lii la ko kooku wax. loolu delloowaat ci xolu yonent bi alayhi salaatu salaam ak cawarte ak mbégte, mu xam ne ñi mu àndal dëgg ay góor lañ, te seen mbëggeel ak ngëm gi ñu wax ne ci loolu lañ ko toppee lu dëggu la ci ñoom, ndax mi ngi feeñee ci taxawaay yu mel noonu. nga gis ne itam keroog bi nga xamante ni am na ñu ñëw piégé lenn ci ay saxaaba ne dañoo tuub, dañoo bëgg ñu leen jàngal. yonent bi alayhi salaatu salaam tànn juróom benn ci saxaaba yi nga xam ni tàggat na leen ba jàngal leen xam-xam, ñu ànd ak ñoom dem jàngale ji leen. ñu dem ba ci yoon bi ñu trahir leen, rey ci ñoom ñett, demaat ba ci yoon ba reyaat kenn ka ndax dafa bëggoon rëcc, mu des ñaar. ñu daal di leen di yóbbu Màkka dem jaay leen yéefari Màkka yi pour yéefari Màkka yi vengé wu ci ñoom, rey leen ngir vengé woo ko ñi nga xam ne ñoom ñoo dee ci ñoom ci Badr. mu bokk ci ñoom Zayd ibn ad-Dathina. Zayd ibn ad-Dathina dañ koo jaay Safwan ibn Umayya, mu ne moom da koy rey pour vengé woo ko mbokk mi ñu rey ci Badr. mu jël ko jox ko benn jaama bu tuddoon Nistaas jël ko daal di koy jàpp, yore jaaseem jëm ak moom ca fam koy reyee ji. ñu dajeek Abu Sufyan, boobu tubagul. Abu Sufyan ne Zayd, man de bëggoon naa xam lan nga xalaat ci mbiru Muhammad, ndax doon nga mbébét tey mu nekkoon sa place yow nga toog sa kër jàmm rek dikkal la, dara bañ laa laal. Zayd na ko waxuma la sax muy nekk sama place, waaye fa mu nekk ca këram bugguma woon dëj sax di ko jam te fekk ne man maa ngi ci jàmm. loolu la ko Zayd tontu. kooku daal di yëngal boppam ne musumaa gis nit koo xam ne ay àndandoom bëgg nañ ko mbëggeel gi nga xam ne ñi ànd ak Muhammad bëggee nañ ko Muhammad alayhi salaatu wasalaam. te tamit Urwat ibn Mas'ud al-Thaqafi loolu la wax keroog bi nga xamante ni ci sulhul Hudaybiya waa Màkka yabal nañ ko mu dem négocier ji ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bi mu ñëwee mu gis yar bi nga xam ne saxaaba yi nekkee nañ ko ak yonent bi ak respect bi ñu am ci moom, wegeel gi ñu am ci moom ak ni ñu jëflanteek moom, bi mu delloo Màkka daf ne fu ne dem naa fa ci buur yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna, musuma gis nit koo xam ne ay àndandoom fonk nañ ko, respecté ko, bëgg ko ni àndandooy Muhammad fonkee respecté bëggee Muhammad alayhi salaatu wasalaam. jullit ñi ba dëgg-dëgg lislaam di nekk ci ñoom ak dëggu di nekk ci ñoom ak yar bi nga xam ne mooy yaru Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk ci ñoom ñu koy jëfe, seen bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu lañ ko doon dundee. moo tax seen lislaam dëgëroon, moo tax seen lislaam baaxoon, moo tax seen lislaam ñoŋoon. nga gis bi nga xamante ni xeex nañ keroog Uhud ba yàlla def lu bari ci ay jullit daanu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xelam dem ci kenn ci saxaabaam yi nga xam ne ñoo ko toppoon di ay magi saxaaba yoo xam ni subhanallah muy Saad ibn Rabi'. mu toog ba mu yàgg mu ne est-ce que am na koo xam ni dina dem xoolal ma Saad ibn Rabi' ndax mi ngi ci ñiy dund wala ndax mi ngi ci ñi faatu. xelam dem na ci Saad ndax jege gum ko jege woon ak cër bu Saad am ci moom. kenn ci saxaaba yi jóg daal di na ko man maay dem, daal di dem wër ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo daanu, mu fekk fa Saad. bi mu ñëwee mi ngi ko fekk mu dese tuuti ci ak dund, lenn ci ay noyyi la dese, ci ay nokki la dese.
mi ngi nekk ci mujjën ci njeexitalu dundam daanaka ruux bi di waaj a génn bi mu ñëwee ci moom mu daal di koy wax ne ko yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma digal ne ma naa xool ndax yaa ngi ci ñuy dund wala ndax yaa ngi ci ñi faatu. Saad ne ko man maa ngi ci ñi faatu jottalil ma yonent bi alayhi salaatu salaam sama nuyoo te nga wax ko ne ko Saad ibn Rabi' mi ngi wax ne yàlla na la yàlla fay gu gën gu mu fay ab yonent ngir xeetam yàlla na la ko yàlla fay jottalil ma loolu yonent bi alayhi salaatu salaam te nga jottali ko sama nuyoo. ginnaaw loolu mu ne ko jottalil ma sa xeet ne leen maa ngi leen di nuyu te nga wax leen ne leen Saad ibn Rabi' mi ngi leen di wax ne amoo leen ngànt fa yàlla bu fekkente ni nit jàll na jéggi leen xuus ba àgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te fekk ne am na lenn lu des ci seen i bakkan ci dund jaay leen seen i bakkan ngir ngeen défendre yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu kenn àgg ci moom fekk ne am na ci yéen dund gu des ci yéen. nee na loolu la ma wax teguma ci tuuti lu dul mu daal di faatu ma dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy wax li nga xam ne loolu la Saad wax. Anas ibn Malik dafa amoon baayam boo xam ni rakku baayam la di Anas ibn Nadr moom lañ ko tuddee Anas ñi ngi ko tuddee Anas ibn Nadr. Anas ibn Nadr dafa tardé woon Badr teewewul Badr ndax Badr bi yonent bi alayhi salaam di génn waajalul woon ngir xeex moo tax ñi ko tàgg woon ci saxaaba yi da leen bàyyi ñu toog Madina. loolu metti ko lool mu koy jàmbat mu ne tardé naa xeex bi yonent bi alayhi salaam njëkk a xeex ñun léegi yëfi àdduna moo ñuy rate ñu koy réccu ñoom jaayonte ak yàlla moo leen occasion bu ñu jaayonte ak yàlla wane seen dëggu ci lislaam moo leen daan rëcc ñu koy réccu foofu la ñu àggoon ci diine. mu ne bis bu yàlla defee ma dajeeg xeex bu yonent bi alayhi salaam di xeexati dinaa won yàlla li nga xamante ni dëgg-dëgg moom laa koy won. Anas nee na loolu rek la wax ndax ñemewul weesu lu ëpp loolu waaye xam nañ lam ci jublu woon. keroog bi nga xamante ni Uhud xeex bi metti na ñenn ci jullit ñi daal di reculer mu seen leen ñuy def loolu dafa ñëw ba ci ñoom daal di ne yow yàlla maa ngi jéggalu ci yow jëf ji nga xamante ni jullit ñi def nañ ko ci ñàkk a défendre sab yonent xeex bi metti ba tax ñu reculer waaye maa ngi tamit dañ ci yow ci li nga xamante ni yéefar yi jóge Màkka ñi ngi koy def di ko jëmale ci sab yonent. mu ngi dajeeg Saad ibn Muaaz mu daal di koy wax ne ko yow Saad fan nga jëm man de maa ngi xeeñtu fi mu nekk nii xetu aljana mi ngi may dugg mooy xam na ni day dem daal di dem jaamaarloo ak yéefar yi ba ñu rey ko. bi ñu ko reyee rey bi ñu ko rey dafa metti ba kenn xàmmeetul ki nga xamante ni mooy Anas ibn Nadr. sëram moo ñëw xool ci yaramam di xool ba gis benn tupp-tupp bu ñuul lu mel ne li ñuy wax tupp-tupp yu ñuul yooyu di nekk ci yaramu nit moom la xool daal di ne kii Saad kii Anas ibn Nadr la. ñenn ñi ne nañ baaraam bi la xool ne kii Anas ibn Nadr la. ci loolu lañ ko mën a xàmmee ndax jam-jam ak dóor yi ñu ko dóor ay jaasi dafa daggate yaram bi ba kenn mënatu koo xàmmee. kon bi muy wax naan bis bu yàlla defee ma dajeeg xeex bu yonent bi alayhi salaam di xeex yàlla dina gis li may def kooku dëggal na taxawaayam boobu ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. ci ku mel noonu la yàlla wàcce ne min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llah alayhi. julit ñi nga xamante ne ñoo ànd ak yonent bi alayhi salatu wasalaam am na ci ñoom ñoo xam ne li ñu jaayanteeg yàlla fasonte ko ak moom dëggal nañ ko loolu seede yàlla la. fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. am na ci ñoom ñoo xam ne dem nañ am na ci ñoom ñoo xam ñi ngi fi des di xaarandi waaye musuñoo soppi la nga xamante ni bi moom lañ jaayante woon seen digganteeg seen boroom. ñooñu noonu bokk na ci Musab ibn Umayr. Musab ibn Umayr doon jeune boo xam ne dafa nekkoon jeune bourgeois ci Màkka boo xamante ni dund bu neex la yoroon foofu bi mu tuubee dugg ci lislaam moom la yonente bi alayhi salatu wasallam yabaloon mu dem Màkka Medina jiitu ko fa pour préparer terrain bi woo nit ñi jàngal leen lislaam mu nekk xale waaye mu jox ko cër ak responsabilité boobu mu dem daanaka kër gu nekk ci këri Madina mu dugal fa lislaam laata yonente bi alayhi salatu wasallam di gàddaay. keroog bi ñu génnee Uhud moom la yonente bi alayhi salatu wasallam joxoon li nga xamante ne bi moom mooy drapeau wu jullit ñi moo nekkoon porte étendard moom la ko joxoon encore mu wóoluwaat ko jox ko responsabilité boobu. keroog bi ñu ko rayee Uhud benn sër bu mu taraxlaayoo la dese sër boo xamante ni bu ñu ko ci bëggee sàng bu ñu muuree bopp bi tànk yi day feeñ bu ñu muuree tànk yi bopp bi day feeñ ndax jotul. yonente bi alayhi salatu wasallam ne leen muur leen bopp bi te ngeen jël ay xobi garab ngeen muur ko ci tànk yi jël leen ñax ngeen muur ko ci tànk yi. moo tax Abdurahman ibn Awf benn bis mu woor ba ngoon jot ñu indil ko ñamam mu tiim ko ne maa ngi tiim ñam bu mel nii di ko lekk àndoon nag ñoo xam ne ñoo ma gën ku mel ne Musab ibn Umayr
faatu na sër buñ ko sàngee sax yóbbaale wu mu wëccax loxoom ci ñam ba ne lii mënuma koo lekk, damay ragal mu nekk ne sama jëf yu baax yi ma def la ma yàlla subhanahu wa taala di jox fii. mooy ñi muy wax ne adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. mu daal di wëccax loxoom. keroog dafa woor ba ngoon waaye lekk boobu duggul ci gémmiñam ndax xelam dellu ci Mus'ab ibn Umayr keroog bi mu daanoo ci Uhud radiyallahu anhum. taxawaay yu mel noonu ay taxawaay la yoo xamante ni dafay wane dëggug saxaaba yi, wane ni ñu jaayonte woon ak yàlla. ci loolu lañ nekkoon, soxlawuñu woon di ko feeñal ci ay cérémonie ak ay discours yu neex ak coow lu bari. noonu lañ nekkee woon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam. benn waaye dafa jóge ci àll ba ñëw jaayonte ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko damaa dugg ci sa diine ji ngir topp la, gëm la, damay gàddaay ñëw nekk fii ci Madina. mu jël ko dénk ko lenn ci ay saxaaba ne leen na dem nekk ak ñoom. mu ne fa di sàmm seeni gàtt. keroog bi nga xamante ni Xaybar jullit ñi taxaw nañ ca xeex ba yàlla def ñu am ngañaay lañ ca jële ci alal, yonente bi alayhi salaam ne ana suñu mbokk moomu fi ñëwoon fan yi te dugg ci lislaam. ñu ne ko mi ngi fi, xam naa dafa génn. mu jël lenn ci alal ne lii moo ko moom, joxoon leen ma ko. li lay wan matam moomu alayhi salaatu wasalaam ci ni mu jiite woon lislaam mooy ñëpp am solo ci moom, ñëpp am solo ci moom alayhi salaatu wasalaam. subhanallah. mu ne joxal leen ma ko lii. ñu daal di koy teg ba mu ñëw jóge ca gàtt yam nekkoon di sàmm ñëw. bi mu ñëwee ñu jox ko alal ji. mu ne lii lan la? ñu ne ko yonente bi alayhi salatu wasallam moo la ko jox. waxul dara, dafa jubali ci yonente bi alayhi salatu wasallam. dem ba ci moom ne ko lii nga ma jox nii lan la? mu ne ko lii mooy sa wàll ci liñ gañe ci xeex bi. mu ne ko lii taxul ma lay topp, lii taxul may jaayante ak yow. dama jaayante ak yow ngir ñu jàmm fii ma dee dajeeg sama borom mu dugal ma aljanna. xeex bi daal di jot. laata loolu yonente bi alayhi salaam daf ne in yasduqillaha yasduqhu. bu dëggoo ci li muy jaayanteeg yàlla nii, yàlla dina dëggoog moom. na dëggu rek ci li muy wax. wallahi bi ñu xare jot ñu xare, fa mu tegoon baaraam ba ne fa la bëgg ñu jam ko fa ngir mu dee yàlla dugal ko aljanna, fa lañ ko fitt mu faatu. mu dee ñu dikk ci yonente bi alayhi salaam ne ko waajaa ngi nii. mu ne huwa ndax moom la? ñu ne ko naam moom la. mu ne sadaqa allaha fa sadaqahu. dafa dëggu ci digganteem ak yàlla dëggu ci digganteem ak moom. yonente bi alayhi salaam daal di koy jël jullee ko, daal di koy ñaanal ne yow sama borom, sa jaam bi dafa génn gàddaay ci saw yoon, mu xare ñu daal di koy faat, mu shahid ci sa yoon, man maay koy seedeel loolu man yonente bi alayhi salatu wasalaam. xadis boobu mi ngi ci Sunan Nasaa'i di xadis bu wér. taxawaay yu mel noonu kon moo tax saxaaba yi seen ngëm yàlla ci kaw dëggu la tegoon, seen bëgg yonente bi alayhi salaam ci kaw dëggu la tegoon. ñu jaayanteeg yàlla, dëggu ci jaayante gi ñu jaayanteeg yàlla. moo tax bu yàlla waxee yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin, yàlla moo la dëgëralee ndimbalam, dëgëralee la ñim la booleel ci jullit ñi gëm yàlla ñu topp la. loolu lu wér la. yàlla xamal ko ne moom moo jël seeni xol dëppale ko, ñu ànd ci kaw njub, ànd ci kaw mbaax. muy dëppook xol gi nga xam ne mooy def ci ñoom ñu suude, dindi ci ñoom ay ñagas-ñagas ak ay féewaloo yi nga xam ne mooy indi ay xat-xat ak indi ay xiiroog ŋaayoo. ba noppi tamit mooy li leen di affaiblir, ndax bu fekkente ni dañoo ànd seeni xol dëppoo, loolu daf leen di gën a may kattan. ci anam boobu lañ àndee woon. wa allafa bayna qulubihim. te loolu xéewal la gu la yàlla defal goo xam ni boo jëloon alal ji ci àdduna yépp nga investiroon ko pour recruter nit ñu mel nii, mënoo leen a am. law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin allaha allafa baynahum. boo financé woon alal ji ci àdduna bi yépp ngir recruter ñu mel nii, nga xamante ni recrutement bi ci xol li nekk ci xol bi lay njëkkee balaa ngay xool jëmm ji, loolu mënuloo ko, ndax li nekk ci xol yàlla rek moo ko mën a xam. kon yàlla moo lay recruter koo xam ne ci xolam la lay recruter lee kooka. saxaaba yi ci seen xol la leen yàlla recruter. loolu yonent bi mënu ko woon defal boppam, moo tax yàlla ne ko boo defoon alal ji ci àdduna bi yépp doo leen mën a recruter. kon yàlla moo la leen recruter. yàlla ne ko yaa ayyuha nabiyyu hasbuka allahu man ittabaaka min almuminin. kon yow yonent bi yàlla doy na la, ñi la topp ci ji ñi gëm yàlla tamit nañ la doy, wala ñoom itam yàlla doy na leen. ñaari tekkin yépp dañ ko koy tekki. kon yàlla nañ yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy bëgg ñooña, xam leen, xam seen dayoo ci lislaam tey roy ci ñoom, te fexe ba am lislaam ju mel ne jooja ñooñu amoon ngir yàlla gërëm ñu. ngir itam suñu dundu lislaam nekk lu amal njariñ lislaam, ndax saxaaba yi la seen dundu lislaam amaloon njariñ lislaam.
ndax bañ fi nekkee la lislaam teddoon, bañ fi nekkee la lislaam yëkkatiku woon, bañ fa nekkee la lislaam ñoŋoon, bañ fi nekkee la fi ay jullit yu yàlla gërëm nekkoon di dox ci kaw suuf. kon bu fekkente ni ñun roy nañ ñooña jéem a fexe jaar ci mbaax ma ñooña nekkoon, insha allahu loolu dina delloowaat lislaam ca nam meloon. te looloo taxoon alimaam Malik doon wax ne lan yasluha axiru hadihi l umma illa bima saluha bihi awaluha. lenn du baaxal mujjantalu xeet bi lu dul la baaxaloon ña nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon. kon yàlla nañ yàlla boole ci ñii roy ci ñoom. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم وفقنا لعلم نافع والعمل الصالح. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك ورزقك وفضلك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.